abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki internet yi ànd ak ñun ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane ngëneeli jullik fajar. ngëneeli jullik fajar rawatina jullee ko ca mbooloo ma ak ca waxtu wa. ngëneeli jullik fajar xéewal yi ci nekk ak ngëneel yi ci nekk, nga xam ne képp kuy julli fajar rekk di nga am xéewal yu yaatu, am ngëneel yu yaatu, waaye rawatina soo ko jullee ca waxtu wa, ñu ne déeta waaye nga jullee ko ca mbooloo ma, maanaam ca jàkka ja wala jumaa ja. mbokk yi, yàlla fonk gum fonk jullit bi di jullee jullik fajar ca mbooloo ma tax na ba mu yëkkati tuyaaba ji ci nekk, ful ko, rëyal ko, baril ko ba mu tolloog tuyaaba ji nekk ci fanaane naafila guddi. waaw amale jullik fajar ca mbooloo ma tuyaaba ji ci nekk yàlla da ko rëyal ba mu tolloog tuyaaba ji nekk ci fanaane naafila guddi, qiyaamul layl. mooy dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man salla al ishaa fi jamaa fa ka annama qaama nisfa al-layli wa man salla subha fi jamaa fa ka annama salla al-layla kullahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gee képp ku ko amale ca mbooloo ma mel na ne ku naafila genn wàllu guddi gi. genn wàll mooy xaaju guddi gi wala moitié bi, muy guddi gi boo ko xaajoon ci digg bi, ku jullee gee ca mbooloo ma mel nga ne ku naafila xaaju guddi googu wala genn wàll gi wala moitié bi. loolu rëy na de. ñu ne am na lu ko dàq. li ko dàq mooy amale jullik suba ca mbooloo ma. amale jullik suba ca mbooloo ma, maanaam nga defe ko ca mbooloo ma. ndax yonent bi dane képp koo xam ne jullee nga jullik suba ca mbooloo ma, maanaam ca jàkka ja wala jumaa ja, am nga tuyaabay ku naafila guddig lëmbu, maanaam guddi gi ba mu jeex. waaw muy une nuit entière wala la nuit entière. jullik suba daal
képp ku farlu di ko amale ca mbooloo ma maanaam di ko jullee ca jàkka ja wala jumaa ja mel nga ne ku naafila guddi gi yépp xadis boobu muslim moo ko soloo mbokk yi jullik fajar yàlla da ciy jaare di aar ki koy jullee ca waxtu wa ak mbooloo ma jullee fajar ca waxtu wa julli fajar ca waxtu wa ak di ko jullee ca mbooloo ma ku koy def de di nga am jàmm di nga am kaaraange di nga am sécurité yàlla moo lay wattul boppam man salla al fajra fa huwa fi dimmatillah ay fi xifdillah waaw loolu moom leer na nañ kon képp kuy julli fajar di ko julli ca waxtu wa ak di ko jullee ca mbooloo ma yàlla koy sàmmal boppam defe naa nag yàlla ku mu sàmmal boppam kenn du ko mën a néewal doole ci jëmmam kenn du ko mën a lor ci wérgu yaramam kenn du ko mën a lor ci alalam maanaam ci liggéeyam kenn itam du ko mën a lor ci njabootam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla subha fa huwa fi dimmatillah képp kuy jullik suba ca waxtu wa ak di ko jullee ca mbooloo ma maanaam bu amul benn ngànt mu dem ba ca jàkk ja wala jumaa ja mu jullee ko fa bu amee ngànt itam mu jullee ko ca kër ga rek waaye l'essentiel li am solo rek mooy na ko jullee ca waxtu wa waaye ala kulli xaalin ki jullik suba ca waxtu wa bu amul ngànt mu dem ca jàkk ja wala jumaa ja ànd ak mbooloo ma jullee ko fa bu amee ngànt mu jullee ko këram kooku de yàlla subhaanahu wa taala moo koy wattul boppam moo koy sàmmal boppam moo koy aaral boppam moo koy gardel boppam xadis boobu muslim moo ko soloo mbokk yi kon jullik suba ngoog di ko jullee ci waxtu wa gis ngeen ngëneel li ci nekk waaye ngëneel la ma ngay gën a rëye ci bu ko jëmm ji wala jullit bi amalee ca mbooloo ma moo tax mu ne man salla subha fi waqtiha yusbixu nashitan tayiban nafs qad asooba xayra wa in lam yafcal asbaxa kasalan yani kasalaana xabiisan nafsi lam yusib xayran rawaahul buxaari kon mu ne képp kuy jullik suba ca waxtu wa képp kuy jullik suba ca waxtu wa amal gi mu amale jullik suba ca waxtu wa maanaam def gi mu ko defee ca waxtu wa ànd ceeg mbooloo ma dina ko sol kàttan gu mucc ayib dina ko sol kàttan muy énergie bu jéggi dayo te kañ lay xam ne jullik suba ca waxtu wa day maye kàttan di maye doole di maye énergie di maye force mooy su demee ba bët set su demee ba asamaan set ba mu war a xëy dem ci liggéeyam nga xam ne force ak kàttan gi nga xam ne mën naa nekk force physique mën naa nekk force morale dina la may kàttanu yaram di la may kàttanu xel te loolu dafay répercuté wu ci sa activité quotidienne muy day feeñ ci sam yëngu ci bés bi dalay sol kàttan cawarte ci wàllu yaram cawarte ci wàllu xel goo xam ne day feeñ sax ci sa yëngu ci bés bi yépp ñu ne waaw kàttan googu cawarte googu nu muy feeñi ci bés bi mu ne bis boobu day mbooleem loo daan def benn ci sab liggéey
danga ko def fukk wala téeméer wala ay junni ndax sa yaram dina sawar lool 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 waaw mboolem loo daan ubbeeku ci nit ñi ci waxtaan ak ñoom jëflanteeg ñoom jariñanteeg ñoom bu doon benn la dina yokk bay fukk walay téeméer walay junni nit ñi itam dinañ ubbeeku ci yow am sa yitte sawar ci jëflanteeg yow lool nangu laa jariñ nga xam ne sa xel day dal waaye itam sa alal day yokk muy saam am loo daan gañe ci liggéey rek day daal di gën a yokk kon mbokk yi ku bëgg yaram wu dal yaram wu sawar te wér xel mu dal xéewal yu yokk amale jullik suba ca waxtu wa maanaam jullik suba ca waxtu wa ak di ko jullee ca mbooloo ma dina maye ñett yooyu de yaram wu sawar xel mu dal waaye itam wërsëg wu ubbeeku waaye ni muy maye ñett yooyu moom jullik suba boo ko jullee ca waxtu wa boo ko ñàkkee julli wala nga ñàkk koo jullee ca waxtu wa mën naa indi safaanu ñett yooyu muy lan mën naa indi yaram wu tàyyeel mën naa indi bopp bu ubu mooy xel mu ñàkk dal waaye mën naa indi wërsëg wu tëju mën naa indi nit ki umu waaw ubbeekook umu lu am solo la ndax fi mu ne ki umu sax ñaare dinañ ko dig ay xéewal waaye du yomb mu jot ci léeg-léeg am ku la dig benn contrat boo xam ne mënoon nga cee gañe dara lu baree bari ngeen dem ba conclure des ci rek mu génnaat ci am ku la dig benn chantier wala benn marché boo xam ne boo ko gañe woon danga ci am alal joo xam ne mën nga cee dund ay atiyaat ngeen dem ba finition yi des ci rek ba tënk des ci ba conclure des ci mu génnaat ci dem seeti sa moroom fekk dangaa umu te bokk na ci li koy waral wala mën naa bokk ci li koy waral ñàkk julli suba ca waxtu wa loolu Buxaari moo ko solo kon mbokk yi jullik suba ngoog def ko ni mu ami ngëneel waaye defe ko ca waxtu wa ëpp ko ngëneel waaye nag jullee ko ca mbooloo ma gën caa rawati mbokk yi jullik suba ca waxtu wa ak di ko jullee ca mbooloo ma dina waral ki koy def àjjana yomb ko lool waaw sooy julli suba ca waxtu wa di ànd ak mbooloo ma di ko jullee ca jàkka ja wala jumaa ja loolu dina la may yàlla dugal la aljanna ci lu yomb musal la ca kër gañu gën a ragal te moo di safara rawatina nag boo ci boolee jullik tàkkusaan ca mbooloo ma ak ca waxtu wa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man sollal bardayni daxalal janna nee na ñaari waxtoo ngi nii de ñaari waxtu yu jullee ngi nii yoo xam ne képp ku farlu di ko jullee ca mbooloo ma maanaam jàkka ja wala jumaa ja ëllëg yowmal qiyaam day dinañ ko dugal àjjana ci lu yomb ak duggam àjjana daal dina yomb lool maanaam àjjana dina ko yomb du ko jafe kooku muttafaqun alayhi la Buxaari solo na ko Muslim yi itam solo na ko mu ne wal bardaani as-subh wal asr kon bu ñu nee albardaan terme la boo xam ne li muy tekki mooy li muy wundu li muy junj mooy jullik suba ak jullik tàkkusaan mbokk yi am na ay malaaka yoo xam ne dañuy awante waaw dañuy awante de ku aaye rek
groupe bu aaye ba wàcc beneen groupe bi daal leen di wuutu daal leen di remplacer waaw bu ko defee nag malaaka yooyu soo bëggee bokk ak ñoom jotaay soo bëggee itam côtoyer malaaka yooyu te malaaka yooyu ku jaxasoog ñoom wala nga jonjoog ñoom danga ci am ay ngëneel yu rëy te bokk na nag ci lii tax nga mën a jaxasoog malaaka yooyu del jullee julik suba ca mbooloo ma waaye del jullee julik tàkkusaan ca mbooloo ma am na malaaka yoo xam ne moom dañuy ñëw ci jàkkeeg jumaa yi di séddale ay ngëneel ak yiw ak xéewal te malaaka yooyu nag waxtu suba ak waxtu tàkkusaan lañuy faral di teew ci jumaa yi ak jàkka yi loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yataaqabuuna fiikum malaa'ikatun bil layl wa malaa'ikatun bin nahaar wa yajtamicuuna fi salaati subhi wa salaati al-asr thumma yacruju alladina baatuu fiikum fa yasaluhum allah wa huwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadi fa yaquluuna taraknaahum wa hum yusalluuna waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaari groupe malaaka yoo xam ne dañuy awante ci yéen ñaari groupe malaaka yoo xam ne ñaari équipe xam nga léeg-léeg nga gis benn usine wala benn société wala benn entreprise wala service ñu naan ñii ñooy équipe bu bëccëg gi ñee ñooy équipe bu guddi gi nga xam ne équipe bi liggéey bëccëg bu ñu wàccee bu ngoonee bi liggéey guddi remplacer leen équipe bi liggéey guddi bu ñu wàccee fajar bi war a assurer bëccëg gi ñëw remplacer leen waaye ndeke kon ñun itam yàlla boole nañu malaaka yoo xam ne ay superviseur lañu maanaam malaaka yu ñuy saytu waaw ay superviseur lañu ci ñun di ñu saytu di xool ñi fonk julli ak ñi fonkul julli te équipe lañu doon de muy mbooloo wala groupe waaw am na équipe boo xam ne dañuy superviser jaam ñi ci bëccëg gi am ñu leen di superviser ci guddi gi waaw waaye ala kulli xaalin ñi nga xam ne ñoo ñuy superviser ci bëccëg gi ñoom day mel na tàkkusaan lañuy wàcc ñi ñu war a superviser ci ngoon gi làmboo li des ci bëccëg gi ak guddi gi ñoom tàkkusaan lañuy gont si wàcc suba kon équipe bu bëccëg gi suba lañuy gont si wàcc tàkkusaan équipe bu ngoon gi suba tàkkusaan lañuy gont si wàcc suba loolu tax ñaari équipe yi dañuy daje waaw kon bu suba bu ngoon jotee muy tàkkusaan bu jotee ba équipe bu bëccëg gi wàcc ci la équipe bu ngoon gi di gont si bu ko defee ñu daje ñaari équipe yi daje ci waxtu tàkkusaan waaw muy ñi xëyoon ba war a wàcc ak ñi war a gont si waaye bu suba jotee ñi gont si woon war a wàcc ñi war a xëyaat ñi war a assurer bëccëg gi war a xëy si ñu daje waaye ala kulli xaalin équipe bu mu ci mën a doon moo xam ñiy xëy ba war a wàcc tàkkusaan buñ àggee ca yàlla dañuy rendre compte yàlla waaw muy dañuy leeral yàlla seen liggéey
jox ko résultat. yàlla ne leen waaw yéen de yéen laa yebaloon ci suba ba léegi ngeen may saytul sama jaam ñi di ma leen contrôler di ma leen superviser waaw ci loo leen bàyyi ñu ne bañ leen di bàyyi day ña nga doon julli ba ñu tàggoog ñoom daal ci julli lañ leen bàyyi woon. boo ca bokkee rek ñu seedeel la sak fonk julli boo bokkee ci ñi doon julli tàkkusaan gi. waaye bu suba jotee ba équipe boobu gontoon nga xam ne ñu ngi gontoon ci julli tàkkusaan war a wàcc ci julli suba ñoom itam buñ àggee ca yàlla dañuy rendre compte yàlla dañuy leeral yàlla yëngu-yëngu yi jaam ñi ak seeni jëf. yàlla ne leen waaw yéen de yéen laa yebaloon ngeen gontaloon ma ci sama jaam ñi di leen saytu li desoon ci bëccëg gi ak guddi gi. waaw ba ngeen di tàggoog ñoom ba ngeen leen di bàyyi ci luñ nekkoon ñu ne ñi nga leen di bàyyi fekk ña ngay julli. kon mbokk yi ngeen gis bu baax julli suba ni mu amee solo. boo koy defee ca mbooloo ma rek malaaka yi bu ñuy leeral yàlla bu ñuy informer yàlla ñi fonk julli danañ ca tudd saw tur. waaw waaye julli tàkkusaan itam boo ko fonkee di julli ca mbooloo ma malaaka yi bu ñuy informer yàlla bu ñuy annoncer yàlla ñi fonk julli danañ ca tuddaale saw tur. mbokk yi kon bokk na ci li nga xam ne nag day maye ndax loolu lu jar a bàyyi xel la ginnaaw julli fajar nii la amee ngëneel jaadu nañu waxtaane ku bëgg a teel a yeewu di julli fajar ca waxtu wa wala sax ca mbooloo ma lan moo la koy may. kon ñu jéem a partager ak yéen ay technique ay méthode yoo xam ne ku ko utiliser yàlla dana la yombal ngay teel a yeewu di julli fajar ca waxtu wa ak ca mbooloo ma. waaw al asbaab al muina lil istiqaadi li solaati al fajr. waaw ku bëgg a teel a yeewu daal yan matuwaay ngay jël. mbokk yi bokk na ci teel a nelaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na tere kuy nelaw lu jiitu julli gee. kon xanaa loolu mooy diggante timis ak gee. waaw loolu la kay. kon diggante timis ak gee ab jullit waru cee nelaw même bu gëmmentoo itam war naa wut lu mu tënk boppam lu muy yëngu lu mu occupé loo xam ne dina ko tere nelaw. ndax lan diggante timis ak gee yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere ko ci nelaw. te li tax mu tere ko boo jëfandikoo sa xel tuuti daa ko xam. boo jëfandikoo sa xel tuuti rek danga koy xam. noo koy xamee mooy ginnaaw timis ak geewe dañoo jege. boo nelawee ci diggante bi rek mën naa tax ba gee rëcc la mën naa tax nga faat gee. waaye noonu mu daan bañee ak di tere ku nelaw diggante timis ak gee noonu lay teree ba tey ku julli gee ba noppi di ngonnal di waxtaan. waaw toog di waxtaan wala dem ca grand place ya wala toppaat programme télé yi di seetaan rek wala dem ca soirée ya wala boîte de nuit ya boîte de nuit ya wala concert yaag sabar yaag jamono yi mbappat di xew mbappat ya. kon daal lii tax jullit bi julli gee ba noppi di waxtaan na doon waxtaan wu munta ñàkk waxtaanu farata dëgg lu mel ne waxtaane luy defar famille bi wala luy defar diine ji loo xam ne daal wax dëgg yàlla farata la ju teew urgence la bu nga xam ne ca waxtu woowu rek lañ ko mën a defee. mbokk yi kon
ku bëgg a organiser sa temps pour di mën a teel a yeewu sax 22 heures wërta jot fekk ngay xoole wala ngay doxantu wala ngay waxtaan wala ngay seetaan télé wala ngay manipuler sa téléphone waaw ndax dañuy wax ne fi mu ne ay nelaw lii gën a servir yaram ndax fi mu ne li ngay lekk pour mu jariñ sa yaram di ko tabax nelaw moo koy dimbale sa deret ji pour muy circuler bu baax a baax nelaw moo koy dimbale fi mu nekk ñàkk ay nelaw boo koy seetlu yaramam du naat waaw léeg-léeg nga gis ko naan man de dama bëgg a am teint bu rafet waaw naam dinañ la jox ay produits diwoo lii wala nangam waaye fi mu ne nelaw yu doy itam bokk na ci liy jàppale nit ki teint wam mën a rafet ndax teint bu rafet mooy deret ji circuler normal rek waaw deret mooy buy circuler normalement sa teint day yomba baax te booy nelaw yu doy nag sa deret day circuler bu baax waaw ngay ñaq bu doy ñaq dafay nettoyer yaram di rafetal teint bi waaye fi mu ne boo ñàkkee nelaw sa deret li muy circuler da ngay xaw a ñàkk deret ngay xaw di ndeysaan anémie waaw te su boobaa sa ñaq du bëri di nettoyer sa der bi te itam sa yaram du naat teint bi du rafet macha allah te dañuy wax ne nelaw li jiitu minuit moo ëpp njariñ li topp ci minuit nelaw yi ngay nelaw avant minuit moo ëpp njariñ moo ëpp solo nelaw yi ngay nelaw après minuit waaw maanaam dañuy wax ne sax nga nelaw 2 heures de temps avant minuit moo ëpp njariñ nga nelaw 5 heures de temps après minuit waaw kon fexeel ba 22 heures moom fu mu jote rek fekk na tëdd nga di sabablu nelaw loolu dina tax ba da nga récupérer sa xel dina dal li nga doon lekk dina mën a servir léeg-léeg dina mën a servir sa yaram léeg-léeg nga dégg ñu naan diw de dugub dakaa yuuxu dugub dakaa yuuxu ndax lan bu ñu taajee bool bi moo cay man waaye boo xoolee yaram wa ma nga toll ne picc sew lool ràgg lool waaw du mën a doon mbërum làmbu fekk xëy na mën naa am yu koy waral mën naa bari lool waaye dana ca bokk itam léeg-léeg ñàkk fonk nelaw yu doy kon teel a nelaw baax na bañ a topp itam téléphone yi moom ku ne la mën a xañ nelaw muy man muy sama moroom ndeysaan yàlla yàlla gën ñoo jàppale waaw mbokk yi kon maa ngi ci technique yi nga xam ne méthode yi nga xam ne moom la nit ki war a jëfandikoo ngir mu may ko mu mën a teel a nelaw mu mën a teel a yeewu wax naa bu njëkk bi te mooy teel a tëdd muy bu julee gee ba noppi rek ba julli as-shafa'u wal witr muy safaak witr mën naa daal di tëdd su ko defee nag bu bëggee sax mën a naafile guddi da koy man waaw ñaareel bi nag mooy ngeen baal ma ñaareel bi ci maye teel a yeewu mooy nanga fonk teggini nelaw yi ñu la waxoon ne la bala ngaa tëdd boo ko mënee na nga laab muy bu fekkee danga yore sobe su mag toj mu mag nga dem sangu ji farata bu dee toj mu ndaw nga dem jàpp ji waaw te booy tëdd na nga tëddee sa wetu ndijoor te bala ngaa nelaw na nga léemu na nga jàng ay muslaay waaw nga dajale sa ñaari loxo yi jàng ci suuratul ixlaas ba mu jeex sa ñaari tenqu loxo yi muy tenqu loxo ndijoor beeg càmmoñ bi muy tenqu loxo gauche bi ak droite bi nga jàng nag suuratul ixlaas muy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ak suuratul falaq muy qul a'uudu bi rabbil falaq ba saar wa jeex ak annaas suuratul naas muy qul a'uudu bi rabbin naas ba saar wa jeex
ak ayatul kursi muy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyyul azim waaw boo ca mënee teg itam bismika allahumma amuutu wa ahya bismika allahumma amuutu wa ahya waaw ndax nelaw xeetu dee la deegu ndaw la waaw nelaw moom xeetu deegu ndaw la wax dëgg yàlla moo tax ñu naan bismika allahumma amuutu wa ahya bismika allahumma amuutu wa ahya booy tëdd ginnaaw booy jàngee fatiha ixlaas falaqi naasi ayatul kursi boo ci mënee teg bismika allahumma amuutu wa ahya ci kaw boo ko mënee rek waaw boo ko ci tegee baax na boo ko ci tegul itam yéema waxoon itam doy na sëkk itam boo yeewoo itam boo mënee wax a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq wax itam alhamdu lillahi alladi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur yooyu yëpp yu baax la mbokk yi kon muslaay yooyu dina may nit ki dana yombalal nit ki mu teel a yeewu bokk na ci liy yombalal nit ki mu teel a yeewu nga jëfandikoo lu lay yee lu mel ne réveil mag ña ci jamono yi téléphone portable yi amagul woon am na ay montre spéciale yoo xam ne li taxoon ñu ko daan teg seen néeg mooy réveil nga xam ne su fajar dee jege rek mu sone sonnerie bu xumba bu am doole bu foor léeg-léeg sax am na ci yoo xam ne sonnerie bi nodd lay doon léegi nag portable yi macha allah làmboo na lu bari maa ngi koy waxtaanee ak benn waaye ne ko tubaab lépp lu mu liggéey boo ca bëggee xarañ booy gëstul li gën a ndaw waaw maanaam tubaab su liggéeyee ordinateur liggéey tablette liggéey téléphone portable yi xam ngeen ne tablette moo gën a tuuti ordinateur téléphone portable moo gën a tuuti tablette demal nga yokk sa xam-xam ci téléphone bi gën a ndaw portable bi ndax lu mu yàgg-yàgg la ca ordinateur baak tablette ba dana ko indi ci téléphone portable bi nga xam ne mooy gën a tuuti ci jëmm ci qualité waaye mooy gën a bari ci quantité ndax téléphone portable boole na télé boole rajo boole réveil boole yeneen ak yeneen waaw xanaa ko benn waaye ba da ko télé ak rajo gi yépp day xewi presque xewi na ordinateur yi itam day xewi rek ndax lan tubaab moom ci li muy yëngu ni muy améliorer yëf yi dafay bàyyi xel li ñu tuddee miniaturisation te boo xoolee la woon démb rek ak fii ñu toll tey dana la jox tegtal ci fi ñu war a mën a egg ëllëg ndax ordinateur bi tubaab njëkk a liggéey rëyoon na rëyaay boo xam ne ngandaay boo xam ne boo ko bëggoon a dugal ci sa néeg suñu néegu tey yi du xaj ca buntu ba ndax ni mu rëyee waaye tubaab di gën a xereñal xelam di ko gën a wàññi dimension bi te teewut muy gën a am muy gën a sophistiqué waaw muy gën a am qualité waaye quantité bi di gën a wàññeeku ba nii mu toll tey moo tax fi mu ne nii caméra yu rëy yeeg ordinateur yeeg télé yeeg yépp ci téléphone yi la jëm ci téléphone yi des na tuuti tey télé yu mag yeeg site internet yeeg yooyu te mu ngi commencé xew kuy couvrir benn événement sax doo soxla di yor ay ngandimaami caméra waaye téléphone bi rek day daal di doy sëkk ndax miniaturisation ci la tubaab di dox moo tax alhamdulilah suñu téléphone yi mën nañoo yee del régler réveil nag ci waxtu woo xam ne day jege fajar ndax ngay mën a teel a yeewu baneen bi itam mooy ginnaaw yàlla digée na ay tuyaaba ci julli fajar te tuyaaba yooyu yu rëy la
tuyaaba yooyu nag dee ko fàttali ko ci sa xel dee ko xalaat di ko yëg ci sa xel loola dina nekk benn source de motivation dana nekk ab soññ ci yow bu lay sawarloo ci nga naan naa teel a yeewu ngir lan su ma yeexee yeewu rek tuyaaba yooyu yàlla dige ci fajar dana ma rëcc ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man salla al ishaa fi jamaa fa kaannama qaama nisfa al layli wa man salla subha fi jamaa fa kaannama qaama al layla kullahu waxoon nañ ko sànkata muslim soloo ko nga ne man kat naa teel a yeewu dem julli ji gee wala naa teel a yeewu dem julli ji fajar ndax yonente bi kat jàngaloon na ma ne ma ku jullee fajar ku jullee gee ci mbooloo ma jullee ko ca waxtu wa am na tuyaabay ku naafila genn wàllu guddi gi moitié guddi gi ba tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ma ne ma ku julli suba ca mbooloo ma ak ca waxtu wa day mel ne ku naafila guddig lëmb muy guddi gi ba mu mat sëkk muy une nuit entière waaye itam noonu ngay bàyyee xel tuyaaba ak ngëneel ak xéewal ak récompense wala rétribution pay gu réy gi yàlla dige ci jullik fajar di ko amale ca mbooloo ma ak ca waxtu wa ba léegi itam tegal ci sa kanam bàkkaar bu rëy ak mbugal mi nga xam ne ak punition wala sanction bi nga xam ne moom la yàllay teg ki nga xam ne benn du julli suba wala du ko julli ca waxtu wa wala du ko julli ca mbooloo ma ki am càggante googu tuyaabaa ngi koy rëcc xéewale ngi koy rëcc fay gu rëy neexal bu duun baa ngi koy rëcc te merom yàllaa ngi koy yoot mbugalama ngi koy yoot waaw jële nañ ci ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne dukira inda nabii sallallahu alayhi wa sallam rajulun naama laylahu xatta asbaxa qaal yaani sallallahu alayhi wa sallam daaka rajulun baala shaytaanu fi uduni dafa am benn bis saxaaba yi di waxtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba am kuñ ko tuddal ne ko diw de moom daa fanaane nelaw ba bës set daa nelaw ba asamaan si set wicc wala daa nelaw ba jant bi ne dàng tàng jër muy soog di yeewu yonent bi ne kooku dey li ko teg nattu boobu mooy seytaane dafa gaanuwaay ci noppam seytaane dafa tuur ndox ci noppam gaanuwaay mooy tuur ndox wala uriner kon seytaane moo lakkal doomu aadama da ko singili li ñu tudde acharnement da ko singili di ko bàyyi benn yoon waaw kon la benn président waxoon benn rajo benn élément wu benn rajo benn journaliste buy liggéey ci benn organe de presse benn rajo la xam naa journaliste ba xam naa rajo ba xam naa turu président ba waaye njàngale mi rek moo ñu amal solo du jëmm yi ñu koy présenté président boobu ne ko kii de mooy diw muy liggéey ci rajo sàngam président ma ne ko c'est la rajo qui ne me rate jamais waaye seytaane nag c'est l'élément qui ne rate jamais l'être humain pour di ko yàqal waaw moom nu mën a profiter rek ba yàqal doomu aadama da koy def xam nga waxoon naa leen ci benn waxtaan ne leen doomu aadama bu nelawee seytaane da koy jéem a takk pour du teel a yeewu waaw léeg-léeg nga dégg ñu naan diw ak diw dañuy bëree waaye diw ko ëpp doole fuuf waaye nag ki gën a néew doolee daan ñu ne daanewu ko doole de da koo takk dong kon takk na ko ba gisatul ki muy bëreel wala amatul doole ji wala diw dañ koo sàcc fekk ku mën a sàmm butigam la ab gardien wut na ab gardien sax nag teg ko ci buntu boutique ba wala magasin ba jox ko kuur ak paaka ak jaaseeg fetal waaye malgré kuur yeeg paaka yeeg jaaseeg fetal yi sàcc bi ñëw na ba sàcc li muy jël ba dem
ñu ne moo ne kii de gardien bi ku farlu woon la musta nelaw benn yoon de fu mu toll mi ngi yor kuur geeg paaka beeg fetal bi naan ay bu fi sàcc jaaree rek tey mu am problème waaye sàcc nañ ko te yëgu ko ndax lan dañ koo takk ba nelaw loo ko kon moo tax seytaane tuyaaba ju rëy ji nga xam ne moom la yàlla diggee ci jullik fajar ca waxtu waa ca mbooloo ma yéene wu ko doomu aadama yéene wu ko moo tax nu mu ko mën a xañe tuyaaba jooju rek nu mu ko mën a yàqale ba du teel a nelaw rek da koy def moo tax léeg-léeg dana ko fekk muy nelaw mu daal di koy takk ñetti takk-takk ñetti fas-fas benn fas-fas bi boo teelee yeewu mu tekkeeku ñaareel bi boo jàppee mu tekkeeku ñetteel bi boo jullee mu tekkeeku waaye ndeke seytaane itam bokk na ci moyens yi muy utiliser pexe yi muy jëfandikoo ngir xañ doomu aadama ngir gàllankoor doomu aadama ba du mën a teel a yeewu du mën a julli suba ca mbooloo ma dana bàyyi ba nit kiy nelaw mu ñëw gaanuwaay tuur ndox ci noppam loolu nag defe naa bokk na ci liy dimbale nit ki ba seytaane du mën a agsi ci moom du mën a jot ci moom du mën a accéder ci moom du am accès ci moom bay gaanuwaay ci noppam mooy booy tëdd bala ngaa tëdd na nga jàpp na nga laab te bala ngaa tëdd itam booy tëdd na nga léemu loolu Buxaari moo ko soloo ci la ñu wax ci xadis boobu ne seytaane dana fekk kenn mu tëddi nelaw mu gaanuwaay ci noppam loola nag niñ koy xamee mooy ku seytaane gaanuwaay ci noppam rek day biddanti kon boo gisatee ku biddanti rek mën nga koo tooñ ne ko yow daa mel ne seytaane daa tuur ndox ki sa nopp bii ci guddi mbokk yi bokk na ci liy maye teel a yeewu mooy am na loo xam ne melokaanu naafiq yi la loola fexeel ba dindi ko ci sa bopp ba mu set wicc melokaanu naafiq yi jikkoy naafiq yi fexeel ba dindi ko ci sa jëmm ba mu set wicc loolu dina la may nga teel a yeewu ndax kat naajee yeewu daa bokk ci melokaanu naafiq yi kon nag bokk na ci li lay dimbule ci nga mën a teel a yeewu booy tëdd nga ne naajee yeewu kat ab naafiq a koy def kon man war naa góorgóorlu ba wane jikko joo xam ne dinaa am yëg-yëg bu wér ne bokkuma ci naafiq yi ku ma gis itam ci sama doxalin dana ma fonk respecté ma ba ëllëg buy lim naafiq yi du ma ci boole te loolu nag dara du ma ko may lu dul teel a yeewu mën a jullik fajar ca waxtu wa ak ak ca jàkka ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na inna athqala salaati ala almunafiqina salaatu al-ishaai wa salaatu al-fajri walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw habwa rawahu al-Buxaari nee na ñaari julli yi nga xam ne ñoo gën a të ab naafiq nga xam ne naafiq mën naa jullee ca mbooloo ma julli gune ba mu des ñaari julli yooyu ñaari julli yi nga xam ne ñoo gën a jafe cib naafiq mu julli leen ci mbooloo yan ak yan la ñu laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu njëkk bi mooy julli gee bu ñaareel bi mooy julli fajar waaw nee na am na ñaari julli yoo xam ne laa ilaha illallah ñaari julli yooyu daal ñooy ñaari julli yi gën a jafe cib naafiq mu jullee leen ca mbooloo ma muy julli gee ak julli fajar waxtu gee ak waxtu fajar xam naa nag tuyaaba ja ca nekk moo rëy moo tax ba yàlla yombalu ko cim naafiq fi mu ne julli si tisbaar mën na koo yomb léeg-léeg julli si tàkkusaan mën na koo yomb wala julli si timis waaye gee ak fajar waaw gee gi nga xam ne day tombeek coonay liggéey bi di fayeeku ci sa yaram doo bëgg lu dul tëdd nga ne fa ñukk lal bu neex ba daal di dem ca jàkka ja wala jumaa ja julli gee fajar gi nga xam ne fi la nelaw yi di gën a neexee nga ne fa ñukk lal bu neex ba daal di dem ca jàkka ja wala jumaa ja julli ji nee na tuyaaba yi ci yàlla digg rëy na rëyaay boo xam ne kuñ ko wanoon ba nga gis ko de waxuma la julli gee ca jàkka ja wala jumaa ja wala julli fajar waaye bu say tànk doon metti ba ngay raam sax bu say tànk doon metti ba mënoo dox danga raam dem ba ca jàkka ja wala jumaa ja
ngir julli fa julli gee wala julli fajar ngir lan ngir rek bañ tuyaaba ji ci yàlla digee, neexal bi ci yàlla digee, récompense bi ci yàlla digee rëcc la. kon mbokk yi julli fajara ngoog ak i ngëneelam, képp ku koy faral di julli di nga am ngëneel yi, waaye day fekk nga di ko julli ci waxtu wa, rawatina boo amul ngànt nga di ko jullee ca mbooloo ma. mbokk yi xam naa dañuy taxawandi fii di ñaax ñëpp ñu abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak deeme ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo. jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.